bayiko ñoom kon koku dafa neex andal di liggéey di ñu won ci développement sa su ne naam ki dañuy politique way di taxaw ci développement ak social di jappale suñu bokk di jappale suñu ay moromu jigeen yi nga xamne ak goor yi nga xamne ñu ci biir mouvement wa message bi may lancé tay moy que dañu contant ndax bu ñu toggé ay 5 ans di liggéey ba tay yalla ñu lancé suñu calebasse de l'émergence nekkon na di liggéey top rek ci ginnaw président Macky Sall yag nañ ci dekkal ngor ba légui ñu ci affaire suñu liggéey xeyna gisuñ suñu bokk naam waye taxul ñu bayyi ndax Macky mo ñu ñor ñun Macky rek lañu bëgg mo lañuy top tay amana bu mu fi tégué mo lañuy top honorable député Moussa Diakhaté mi fi yonne Macky Sall tax ñu liggéey kon nak vraiment ñun tamit dañu gëna lax saay gëna takku taxaw fasiyena jappul amro mi nga xamne tay mo lu présenté ndax Macky Sall mo lañu bëgg ñun Macky rek lañu bëgg mo lañuy top ki fi tégué té mo lañuy top waye dañu bëgg nak ko autorité yi nga xamne tay ñoo nekk yépp ci gox bi ak ñu nekk yépp ci Sénégal bi ñu xamne kat and ju bo ñu ngi ni ay jigéen ñu takku taxaw lañu fasiyena dans sen doole bañu talal loxo bañu taxawaru ku mo am lu yobu sen kër ku def sen njabot kon mi ngi lancer message autorité bi nga xamne tay gis na suñu vidéo bi wala gis na suñu manifestation bi tal nañu loxo ñep tay am nañu espoir que ne ni honorable député Moussa Diakhaté ni député du peuple ñëwé yebal délégation parce que dafa and ak président mënul ñëw yaakaar nañu autorité bi nekk yëpp bu ñu gisee li tay nañu sawar ci recevoir ñu nañu sawar ci japp lañu parce que ñun fuñu japp rek lañu bëgg ndax lañu nekk ay jigéen nak mo lañu taxawalu ma ñu def leneen waye ko xewu jaay gette xewu jaay jël xewu ñu dara ñu ci lepp ñu ci développement bo gisul rek ñu ci dugg suñu loxo kon nak ñi ngi wo autorité nekk ci yépp di wo jigéen yi tamit parce que amna jigéen yo xamanté dañ fi nekk yoonu ay financement di ko def suñu morom jigéen kon ñu xewu ñu xel képp ko xamanté tay suñu calebasse bi tay mën na ci dugg suñu loxo bu ñuy auto finance suñu bop xamna do fa nekk kenn ñoy dafa nekk suñu biir ñu lay wofu nga ñew jappalé ñu di ñaan di ñaan nak ki nga xamanté mo président Macky Sall tek muy amru ba def nañ suñu parrainage ba jébal nañ ko ko kon xamna ñu ko wu ko wu ñu fu ñu doxan ci ñu aw ko mu taal fa ñu gëna ñu ñe bëgg kay moy ñu ñu tal ci suñu amru ba mu so waal ñu ko xam ñu def suñu kala baax ñu ligé suñu gal bi sax ci suñu ko fa inshallah espoir bi mois de février c'est un côté ñu taxaw wone suñu bop ñu ko wone ci parrainage da dem suñu parrainage bu sopp jéppal nañ ñu tool légui ñu bëgg kay moy mu so waal wax ak ñun nak xamne kat ah am jubon ak ñi ay jigeen ak jigeen yu am tok di ñu talu seen loxo di ñu xam dañu tak di liggey dug nañu mu sama bi def ci suñu lekkat bi jappal ñu jappale ko nak ñun Macky rek moñu ñor ci ko fi Macky tekk moñu ñor.